salaamaaleykum gars yi gàmm gi jeex na wër naa tànt yépp xool la fa ne mais tànt bi gën a neex laa leen di présenté muy gàmm Ahmed Khalifa Niass seetaan leen lii. jigéen ñi bu ma bañuloon yenn yi sax damay ne ku ci am kii rek ku ci am yooyu jigéen ñi takk seen ndigg yi nu mu tuddati kii waay nu mu tuddati ñun de fer lañ xamoon jëmi jamono léegi luñ koy wax siksaak déedéet am na waxtu am na ci boo xam ne déggoon naa ko daawaati jéet xaw ma jiling la xaw ma nu mu tuddati waaye kii bin waaw mu ngoog moom la waaw li mënta ne mënul nekk ju mu neex rek jaay fondé ma leen di laaj wala jaay fondé amatul léegi waxuma fondé yi gars yi di lekk kuddu de beneen fondé bi nga xam ne xale yi dañ ko daan wax jigéen joo xam ne gannaaw ga baax na wala mu xaw a mel noonu maanaam boo xam ne day mel ni du si géej yooyu di def nii di wëlbati wala boobu du fondé la xaw ma suukar nañ koom déet ak xamut waxuma ne amul ñàkk naa am déedéet maanaam amut affaire boobu doo am na affaire boo xam ne jigéen ñëpp a ko am te benn góor amu ko bu leen wax nu mu tudd ku ne comprendre yéen góor yi dégg ngeen comprendre affaire boobu jigéen ñi comprendre ngeen ko kon jar ta wax waaw li benn ustaas doon wax naan waaw foofu daal wax dëgg yàlla di fa dugal sa gémmiñ te gémmiñ gi di tudd yàlla ma ne ko lu tax nit yàlla yëpp jaar foofu waaw tax nit yàlla yi yónni ci waa tax jaaruñ ci gémmiñ wala ñu jaar ci nopp wala ci bët ba génn fu yónent jaar jarta fóon ma leen di laaj rek ko ab yónent jar naa fóon wala jarta fóon waxu leen dara di mu ngoo rek la affaire bi naan waaw moom daal loolu dafa salte jël sa gémmiñ di ko dugal mën a ko baax na daal am na solo de am na solo déet bu amutoon solo ku takk benn boo bokkee ci dof yi ca ngay yem bu ko defee bés bu ne subu kànja bés bu ne subu kànja bés bu ne subu kànja kañ la ceebu jën di am kañ la ceebu yàpp di am kañ la yaasa di am waaye yooyu yëpp nga araamal ko ne man benn kii bi rek xaw ma sereng la xaw ma mbaxalu saalu gars yi man damay laaj rek nag damay laaj de ndax tànt bu mel ni tànt Ahmed Khalifa Niass bi yonente bi wuti na fi daa wala boog yonente bi doy na ko dara ndax nag lii nag dundal guddi yonente bi salaa salaam la man dama yaakaar ni tànt bi tàntu band yi la ak caga ji képp ku bëgg a dégg waxi caga rek ñëwal fii parce que Ahmed Khalifa wax dëgg yàlla waxoo fi dara man nag maa ngi lay bëgg a ragal ndax yow daal dafa mel ne fu ñuy waxtaanee diine daal yow doo sawar ci loolu mais li ngay sawar mooy wax lu yàq diine wala wax loo xam ne peut-être dafay divertir nit ñi wala yu demee noonu loolu nga gën a bëgg lu reetaan loo kafre waxi caga wax yu kenn xamul day baax na ñu lay topp rek ak di la déglu moom ñoom ñoo ko def vraiment